Kipas TV Abonnez pour une vidéo belle. Assalamualaikum bokk internet Kipas TV ñu leen di nuyu di leen ziaré bu baaxa baax di jox kenn ku nekk seen waccu way di leen balu ak bu baaxa baaxa baax ci mois de Ramadan bi ñu genn di balu ñepp ak di balu ñepp ak li ñaan yalla yalla defal ñu jamm may ñu bu fekke ko at yu bari inshallah. Donc li jaje fa aussi ñi nga xamanteni ñoy bokk keur RTV machallah yeen nga xamanteni yeen ñi top toujours seen émission alors que ci machallah ngeen di bay seen ay commentaires seen ay appréciation vraiment gis nañ lepp dañu leen di jaje fe bu baaxa baaxa baax donc toujours rek ñi lay faxe di am fi seen émission alors que ci ngeen ci and ak seen doomu lay seen xarit seen sœur Mia mais toujours rek ñi indi lek nga xamanteni machallah moy coach As mu fassene réponse yi nga xamanteni moy question internet yi donc bala ñi commencer dañu daal di bay coach As mu nuyo coach As ñu lay la bu baax waaw coach Mia ñi lay fay bu baaxa baax di nuyu mbolem internetu keur As TV di len ziaré di profiter ci occasion bi di len deweñati ci correcte bi nga xamné ci lenu jugé di ñaan suñu borom rek lepp luñ ci jaamu mu ful ko ta fay ñuko di len balu ak bu baaxa baaxa baax ndax wax dafa metti leg leg ngay wax ba wax lo xamanteni da fay vexé nit te yow do ci bayyi xel leg leg itam nga wax bu duggu ci biir neegu nit ciokati lamuy dund mu melni ay waxam nga genné ñi ngi ci jéggelu bu baaxa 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 baax wax deug yalla su ko defé rek dañuy daal di commencer li nga xamanteni moy question internet yi donc première question bi ki neen na est ce que goor bi gawa daanu meun na dindi ndaw jigen ah waaw waaw donc gawa daanu xamna ne mom bo moytul est ce que duñu mujj créer émission spéciale gawa daanu tellement que dafa nek ben phénomène bo xamanteni ni fim tone dafa daldi lembe aduna ba tax célibataire yu bare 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 fim tone ni tout célibataire bi xew ci rew mi fim tone ni bokku na ci cause principale moy goor ñu ñoo dem ba wulutuñu sax seen bop fim tone ni tellement que chaque jour que jeufé ñi nga ci gisantel ñi nga ci waxtanal dañuy dem ba dotuñu amati confiance xalaat ni suma takki jigen est ce que dina ko manal dara est ce que dina ko manal dara question bi question la buy ñew di ñewat donc ndax buma takke jigen sax est ce que dem na ba perte confiance goor ag ci est ce que dina meuna déverger sama soxna samay tak donc defena ni fofu mom moy manque de confiance extrême ci goor may wax ni gawa daanu ak lay déverger ci gene c'est quasiment deux choses yo xamanteni ni yu différent la donc bu fekke ni awra bi dina jog ça dépend ak ci gawa daanu bi fa aussi fan la toll ndax amna goor ño xamni avant pénétration sax ag na tay amna célibataire fu sonnam di tollu boko fune sax mën na daal gaay xam nañ bu baax limay wax donc nak bu fekke ni xeyna lolu la avant ngay def pénétration bi ci ngay daanu ah la pour nga déverser ko da fay jafé mais bu fekke au moins am nga résistance mëna mun ben 1 minute wala ben 2 minutes une fois que pénétration bi ak am rek la su boba déverser bi mën na daal di aki donc deuxième question bi ki né na pouvez nous donner des conseils pour protéger la grossesse wa xamna de protéger grossesse de biti ñëk moy neub waaw neubatu mat ni bu ñeukaan ce n'est pas par hasard que motax bu jigen ëmbé ñaan ko del muru wala del jël col diko colo diko neubalé sa biir ak yu ni mel ñun nak suñu rew fim tonni ci test de grossesse lañu commencé manifesté wu une fois que def nga test bi fim tonni nenañ la ay ci apt na rek nga daldi commencé wo sa xarit wo sa fi wote fi gis na ci sax ñoo xamanteni ni dañuy daldi filmer seen ëmb diko duggal ci internet et que lolu c'est dangereux ndax dañuy wax ni ñi nga xamanteni ni ñom la sunu borom sakale ak ñun muy jinne yek ñi nga xamanteni ñom ñoo di rabbi ñi ñu gëna bëgg moy jigen buy gis mbax jigen bu ëmb ak goor bu nek leul ce n'est pas pour rien que motax mak ñi bu daan jongu nga gis kiray yi nga xamanteni mom lañ lay defal nga gis ni xalé bu jongu da ngay gis likoy takkal ay galaj diko jox ay lengue yu muy yor wutal ko malikan bo xamanteni ni mom lay sol yoyu ay signe de protection la parce que xam nañu ni jinné yi lem manam les mal esprit yoyu la ni wër muy njulli budé ci goor budé ci jigen la jigen bi nga xam dafa tollu ci walu gis mbax defé na ni fan yé pas sama oustaz Alid Sall machallah makoy sante bu baax diko gëreum def na ci ben jangat bu am solo ci daanu bi nga xamanteni ni jigen ni ngi koy faral di daanu ci école yi muy wax ni gis mbax bi jigen ni di gis mbax di jël coton yi diko san ki sen poubelle école yi jinni yi ñew diko mar lolu moy waral li tax ñuy daanu noné itam la mel ci jigen bi nga xamanteni dafa wana lor jigen sa bu ëmbé xalé bi nek ci biiram da fay melni jama bo xamanteni ni mom la jinné yi di wër donc tout le temps ñi ngi def le tout pour mëna am accès ci loolu donc nak première des choses moy ngay neubatu benen bi ci dess dem sété ji mak ñu wutal la wallu ëmb
defena li leg ngeen di gis jigen ni buñu tollé ci yenn état bi nga gis ñuy tak ben challaw li ben téré bo xamné day galu ni wacc donc yoyu ay xet la yo xamanteni mag gi dañ ko daan utiliser demb ak barki demb ngir wattu xalé bi nga xamanteni mom mo nek ci biir bi malheureusement nak fi jëmono tollu legi li sax nga gis jigen ju ëmb sax def crop top wala mu dem piscine nan day sangok dem and ak sa jëkkeur nan da ngay dem plage alors que ya ngi ëmb yoyu ce sont des choses à éviter. Ce sont des choses à éviter. Bu len dam ci côté alimentation bi jigen bu ëmbé mbolém lo xamanteni bu ni da fay may yaram yow éviter ko ci sa ëmb. Donc mom moy xol mbolém lek yi nga xamanteni da fay may yaram nga éviter ko ndax cordon ombilical mo len lié yow li ngay lek li ngay nan loolu la sa dom bi nga ëmb di lek di nan. Donc xalé yi nga xamanteni dañuy obèse nga xamanteni dañuy reuy ci biir bi ba césarienne moy nek solution bi mauvaise alimentation lek mu waral ko et puis tamit éviter ndox bu sedd guddi bi jigen ñi bu ngeen ëmbëté moytu leen di naan ndox bu sedd guddi momé tam bokku na ci cause principale yi nga xamni moy waral ñuy opérer jigen ndax bop xalé bi lay reeyal ci biir bi. Abonnez-vous à la chaîne pour une nouvelle vidéo.